Sa Thiès mii ma gis moom daa nar a jëree combat bi xol te moom heure bu demee combat demee xol rek ñu daan ko chaque jour noonu la chaque jour saa yu demee combat demee xol rek dañ koy daan. noonu non la quoi yaakaar Boy Niang noonu la defoon Boy Niang noonu la defoon Sa Thiès di xataraayu si biir géew gi Boy Niang nax ko daan ko. yaakaaruma mu jëlee ko xol ndax xam nga lu tax première signature contrat la Zarko dafay ñëw di la jaay perek dama yaakaar ne dane comme Zarko lii lay def nii il faut ma fekk ko si lii mais après lu lamb ji di gën a jub da ngay gën a changer stratégie bi ngay doxee quoi dama yaakaar ne loolu daf ko indi nii pour wan ne ko li ngay jaay mën naa koo jënd rek mais yaakaaruma mu bëree noonu quoi. mooy saay kii nu mu tuddati Sa Thiès booy daa yanu combat bi de ndax Sa Thiès problème bi mooy moom bëggul woon combat bi comprendre moom yeneen combat la bëggoon moo tax moom instant nii su daanul mën na koo yàqal lu bëri ndax moom mi ngi doon xool ay modulo genre yooyu la doon wër genre combat niveau yooyu la doon wër comprendre mu mujj accepté combat moog Zarko moo tax moom par force dafa war a daan xam nga Zarko moom instant yi kii xam nga amul benn pression ndax moom xam nga Sa Thiès moo ko gën a kii quoi du ma ne sax moo ko dàq bëri wala moo ko niveau mais Sa Thiès ñi ngi ko doon tudd di tudd ay modulo ak yooyu noonu xam nga te moom Zarko gëj na am combat bu toll nii donc moom instant mi amul benn pression moom moo tax soo ko gisee si face à face ak signature contrat sax moom mi ngi dem tranquille mais Sa Thiès dafa ànd ak pression si bopp te Sa Thiès su daanul baax na